banana. Wow, wow. Juve, bu balenya. Ñepp yara ngi ni ligéyuma. Yan genre ligéy. Boma jox, ñepp boma néwon sax balel kër gi. Wala netu wayu duut bi sax, man paré na pour def lool. Ñat ngay fayé ko, wax ma. Ma. Waaw. Je suis un peu plus de temps. Ren ma bëgg ñew tek ay mal. Ah alhamdullilah man la imsi ciak hein rastay wadana wécc tam wadana nañ ko fot na ni tiane te xamna ma yow suñu tiane du yomb hein nga né oh du sama wa eh qu'est-ce qu'il se passe bu lu xew abou bu ki luñ ko wax ci téléphone bi